man nga xam rek absami dina yalla suma dañu penk mom la jeul na def na lay gën ñu jeul na lay gën ñu ma bëggon nga ñaan ko bu baax sant na ko gërum na ko te dañuy ñaan yalla mu yagg fi te wër te bisu penk manam ñepp yene seen wajur ñu dem ziaré ci mohammed rasulullah dom nak bu démé ba bété papam bié makka lolu dom ju baax nga non té limu sumu lu né yalla na ci raw ay masam amin yalla nako yalla def magum kilifa dal magum diiné amin yalla samal ko njabotam amin ci barké yenen té amin amin waye nak man xamna ni dama fay jaaron rek wona la gunga ba airport mais dafa am ay bagage mo wara yobbu ni mo wara lol waye sino am mo na yene ngela ba yalla baxna yalla baxna yalla baxna dila ñaanal ak yoonum jam amin amin yalla teglu ci yoonu bismillah dagu ci alhamdulillah ci jiraati alhamdulillah amin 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 ci baraka salatu amin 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 amin. Absa papa ba do geej nak papa ba ne na de papa len mo avion bi da wala wala atel bi jeul na meun da tata wona pap li nga bi da xat waye pap bi nga lay xat pap dañu mo pap ba ci araba wa Jokor ni mung utam ni. Kon. Wala ka sama. Dey di te japp tay wo. Sama ñaan ñu ñu jam. Wa. Wa, di jaay rek ma bañ ca def. Ah, man ak yow rek ci kër gi. Ni jaay malo nga xamni comme sa. Malo. King ma fi bayyi. Wa, neena ko suma deme rek. Mom la fi ñew. Mom randi bom bi hopital tay la sax tay la waxna mako jay malo mom ke dina hotel yel ci abou fran wa alaykum salam ñew len mom ko malo ke dina ngi salam ah ba ñew ge ñew len ah tar ñew ge mana yon be tur bonsoir bye bye ça va na de salam lañ la de ci de wurna yalla yaqul sonu ci yone bi ya di est ce que t'as pas assez attendu non pas tellement ah même sonu ñu ah wa wax deug ah chaleur et chaud en plus la route ya beaucoup d'embouteillage code fay ci portable bi da nga waxtane ki boy code da nga du wax ak ki yow da ya ñaké sa badé ana bu gën ñëwé sa nga mëna jug may ko ndox na yow mi ko fi indi may ko ndox xawma ko ba kay may ndox ko dikki suñu mag la di ñu bokk ben bay mo nga xoo may ndox yow mi ko fini may ko ndox ñak nga kessa yow mo ku ñu wara yar nga
c'est elle qui m'a dit que tu dois aller à la mer aujourd'hui. Mouli néna da dégg né da ngay dem makka tay mo tax mune na dagu bi waaw waaw da ngay dem penku tay té lay dem té xamna takusan dal inshallah rabbi takusan néko takusan la bëgg dem inshallah bu neex yalla da ngay dem makka waaw takusan da dem wa ni jay xamna ki man nga koy may bok ah waaw ci fab yam xana waxo won ci kodd moy kodd dafa agressif Je suis un peu plus de temps. Darkal Abdullah ah fama ci ñaari fay virus jamm mu tok len tole bismillah ko di yexal jox ko ñanga ndot sax toga kay amatul togal imam misal imam togal ni ñu sant bakay alhamdullah ki moy sama dom je nakam fele France ñanga dem imam dina yalla dogal ya imam gokh bi rafet na suñu dem penk ñu wola def la denkat jox la ay denkat sama njabot bi ak xalé yi ndax ah sama yone penk bi day dama bi sama guntu yep na sama dom ji bi amé ñaari wër laak mu jëgis ba tay ji kon nak mu naan ko sama dem mak bi mo waral bu ñew te gis nga code mi mo ciut mé ni ñu solo ni gën nañ ko solo wala ah gën na ko gis kon nak ah yalla leer na lepp mari dengkat njabot gi rek da wax njabot gaangi ni ñom jéggal ñep ko la waxon rek del fi jaar waxtaan ak ñom ma bëggon nak ah nga rafaal ma ñaan rek ma tok ci yoon mi nak waxtu jot nak waaw di sante yalla rek di nuyu ñep nuyu dekk ndoy yep ndax li la andi di jëriñ li la mbokk di jëriñ yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir fala yurti jaru ina kep ko xamne gëm nga yalla gëm be feej bu lor sa dekk ndoy te li soxna si def du am solo la ñu koy rafetlo benen bi ñu jënkané da alquran mo ne fa sakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin nañu fatali ndax fatali da fay jëriñ bi yaangi dem makka waye ñun ñu ngi fi jamu yalla nak waccul kenn ndax way kat ba dafa wax ni iza janna al-laylu al-tanisu ila al-fajr ndax bu guddi gi xajé ndax wola na daga dubu fajar comme woru la nak fa sawit min ad-dunya fa innaka rahilun fala budda min sadin li kulli musafir ñen nga wul yobbal ndax yobbal mënul ñak ci kii tukki da xamo kañ la fan la kon dañuy denkané rek diko dégg suñu bop di la denkat dañ la waxon rek bo démé nga gëna jaamu yalla ndax dëkk bo xamné muso fa moy yalla muso fa tek sa tank lo fa ñaan yalla rang rawati na bërepp bu tollu ni sidina muhammad sallallahu alayhi wasallam xamni ko tebe xamni ñepp ñepp ko way te fu way bëgg dem wala nga bëgg fa yeggi jaaral ci buntam kon nak ñu koy denk diko denkat xali li ngeen defi lu am solo la ndax li dafa am solo jigen yalla ko bind muy farata ndax qul ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhina min jalabibina lim ci tek salika adna an yuhram neena yow yonent bi waxal say soxna ak jigen jigen nañu mur sen yaram lol moy tax ñu ragne len kon li ñu muro ni ma sha Allah ñu ngi contane bu baakha baax di len ñaanal yalla ñu gëna gorgoluat gëna jaamuat yalla ndax jaamu yalla amul mag ak ndaw an nafsuka tuful bakan comme xalé boko defé xalé mu nek xalé boko defé mag mu nek mag kon nañ jema nek responsable ndax yalla mo ne inni ja'ilun fi ardi khalifatan kon kenn ku ci nek na nga japp ne man may khalifa yalla ci ko suuf nga liggey bu tax ñu lonk la gratu khalifa kon ñepp lañ koy denk di la ñaanal nak fi nga jëm yow tamit yalla nga fa fekk jamm bayyi ñu ci jamm del ci at jamm fekk ñu jamm
fête gi yalla defal ñu ci ndam ñun ñepp deug deug suñu xolseen xana ñu daldi def ñaan rek daldi lay gumé onj billahi yo talala sa loxoy c'est quoi talala sa loxoy